asalaamaaleykum ngeen na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee moom mooy partie 2B partie 2B bi day ñëw ci nga xam ne mooy création chaîne YouTube bi parce que bu ngeen fàttali ko créé nañ suñu Gmail créé suñu compte Google léegi nag dañuy ñëw créé li nga xamante ni moom mooy suñu chaîne YouTube voilà. mën nga ko defee nag fu la si neex ci application yi mën nga dugg YouTube directement parce que am nga compte YouTube parce que compte YouTube bi mooy sa tur sa sant parce que mooy ànd ak compte Google bi chaîne YouTube bi nag yaa koy transformer chaîne YouTube wala nga créer chaîne YouTube voilà. mën nga tamit ñëw Google bu la neexee tam nga dem Google connecté directement ci Google bi def ko dinañ leen wan ñaari options yi fi ñu ko mën a jaar mais bu ñu duggee ci benn ba créer chaîne beneen bi après dañ leen di wan rek mais doo fa mën a duggaat créer chaîne parce que créer nga ko ba pare mën nga doon def si application YouTube. boo duggee sa application tam YouTube Studio dinañ ko installer après tamit quoi parce que tamit mën nañ dem sax installer ko parce que application YouTube Studio après ci lay ñëw pour mën a dugal suñu wan leen nu ñu ciy dugalee logo bi ak bannière bi parce que loolu ci vidéo tay bi lay bokk wala dañ bàyyi bu ñu def créer chaîne bi après ñu ñëw installer li nga mooy application YouTube Studio voilà. léegi li ñuy def day ñëw suñu compte boo duggee YouTube nii rek toujours fii boo xoolee dina am logo bu mu la defal boo amee compte su dee compte boo configuré woo ko defoo ko dara. sa email bi première lettre bi nga def ci email bi moom mooy apparaître fii bu doon damaa tudd Amadou fii da lay defal benn A rek comprendre comme Pape Mor Lo laa def P la ma defal nga cliquer fii ci logo bi boo fi defee logo tam logo bi mooy feeñ fi mooy remplacer lii waaw loolu mais loolu dinañ ci ñëw léegi bu ñu cliquer fii si YouTube bi léegi bis nga da ngay ñëw fii votre chaîne xam nga defal nañu chaîne YouTube mais xam nga amuñu chaîne en réalité parce que compte lañu amagum voilà bu ñu cliquer fii. bu ubbeekoo gis nga war na nit ñi amuñu seen YouTube gis nga parce que nee na ñu dugal photo boo xam ne mooy nekk genre photo profil lay nekk suñu photo rek pour compte Google bi la nekk léegi gis nga suñ tur bi ñu defoon moo nekk nii identifiant bi mu ñu créé moo nii dañu ñëw fii ñu def créer une chaîne fii la ñuy cliquer créer une chaîne bu ñu cliquer créer une chaîne léegi ñu ñëwaat ci logo bi parce que chaîne bi créé wu na ñu ñëwaat ci logo bi bu ñu ñëwee ci logo bi léegi ñu ñëw votre chaîne cliquer waat gis nga léegi am nañ seen YouTube waaw jël na li nga xamante ne mooy. information personnelle yi nga xam ne moom lañ enregistré woon ci compte Google bi léegi defal nañu ko seen YouTube ñu ngi soog a am seen YouTube nag léegi li ñu amoon nag muy compte YouTube mën nga ko utiliser di def ay commentaire ku dugal vidéo nga commentaire di aimer ay vidéo et cetera ak nekk ci YouTube di seetaan di am ay enregistrement comprendre nga mais loolu doo ci mën a am seen YouTube normal boo xam da nga koy dugal mën ko dugal ay vidéo paramétrer ko di ko monétiser loolu moo tax il faut nga créer chaîne YouTube compte YouTube. mooy pour rek ngay mën a def say activité ci YouTube chaîne YouTube nag mooy pour yow nga mën a indi sa wàll ci YouTube ngay participer dootoo utiliser YouTube comme compte YouTube mais da ngay yow indi loo xam ne da ngay produire contenu comme am chaîne di produire contenu loolu mooy différence bi fu mu nekk nii nga suñu li nga xam ne moom mooy chaîne créé wu na léegi nag am na yoo xam ne mën nañ ko defee nii ay yenn réglages yi mais nag YouTube Studio bi moo gën a pratique pour loolu ak YouTube Studio version Google moo tax application bi duñ ci ñëw pour def yooyu donte application bi après dañ ci ñëw nag am yenn ñu wane mais créé nañ suñu seen YouTube ba pare léegi ñu génn léegi nag dañuy installer application YouTube Studio waaw ñetti application yi dafa war a mat ku nekk YouTuber ñetti yëpp daa war a am sa téléphone minimum application YouTube Google application YouTube Studio ñu dem si Play Store comme Android lañ yore. bu ñu demee Play Store bu dee yaa ngi yor tamit iPhone App Store la voilà nga dem nga tapé Studio YouTube Studio YouTube Studio mi ngi nii ñu def recherche boo recherché YouTube Studio bi nga day ñëw ci kaw mi ngi nii YouTube Studio ñen ñoo ko produire Google LLC ñoo ko produire nga installé roue dentée lay nekk nii rek boo gisee voilà. non nekkatul roue dentée mais hexagone la voilà hexagone parce que forme bi hexagone la roue dentée la woon mais léegi hexagone lañ ko def voilà ñu xaar mu chargé voilà mu lay installé wu ci téléphone bi suñ neexee sax mën nañ génn fii parce que bu installé wu après dinañ ko gis quoi pour mun ko activer mais mën nañ xaar rek mu installé wu ba installé ñu cliquer directement ouvrir bu neexee tamit bu installé wu ba def ni prêt à être ouvert ñu dem ci téléphone bi xool ko ubbi ko foofu c'est la même chose voilà après tamit bu ñu incha allah bu ñu paree ci. vidéo yi ñu leen bëgg a toppal muy création Gmail ba ni ngay monétiser YouTube bi après bu ñu jugee ci loolu ñu ñëw ci AdSense tamit ci téléphone def ko A à Z bu ñu jugee ci loolu ñëw ci application YouTube Studio bi ci boppam bii ñuy installé nii ñu wax application bi li ci nekk yëpp tamit bu ñu jugee ci loolu nag incha allah yooyu yëpp dinañ ñëw nag ci application bi nga xam ne mooy CapCut waaw bëgg nañ ci def ay vidéo loolu lu ñu yéene la
waaw yal nañu ko yàlla may ñu am temps bi ak wér gi ak jot gi mën koo def bëgg nañ ci def parce que application am solo la pour montage efficace na te kenn jaay ko application gratuite la voilà moo tax ñu bëgg ci def ay vidéo pour jàngale ko application montage yi mënuñu ko waaw te doo ko jënd application yu efficace yu mag yi yu bëri ay abonnement lay laaj voilà muy CapCut ñi ko amul mun nañ ko simple na utilisation ba pare bëri na ay effet te application gratuite la voilà léegi boo xoolee suñu YouTube Studio installé wu na ba pare léegi lu ñuy def ñu cliquer fii ouvrir pour mu dem directement ci application bi fii ngay cliquer rek mu indi la ouvrir suñu neexoon tamit ñu bañ a cliquer foofu dem fi ñu ko installé ci téléphone bi waaw mais kon ñu wan leen fii rek voilà gis nga mi ñu demandé ñu def ñu dugal ay compte wala mu détecté compte yi ci téléphone bi gis nga xam lii lañ demandé mën nañ génn fii ñu wan leen tamit bu doon dañuy ñëw ci téléphone bi rek voilà ñu ñëw xool fan lañ ko installé mi ngi nii application YouTube Studio baa ngi nii voilà mën nañ ko jël sax déplacer ko ci écran bi voilà mu ngi nii léegi mën nañ ko jël indi ko teg nii voilà mi ngi nii ñetti application yi mooy dama ko jël ci écran pour indi ko fii rek parce que su ma duggee téléphone fii la may indi directement écran ak yi ma bëgg mu nekk fii mais fu mu nekk téléphone bi rek nga dem fekk ko fa loolu amul importance léegi application YouTube Studio boo ko installé pare bu dee da nga dugg ci téléphone comme nii lay nekk waaye ñetti application yi dañoo war a ànd ñooy complet pour youtubeur bi mën a manipuler YouTube am ni mu ko bëggee voilà ñu cliquer application YouTube Studio mu ubbee ko comme sànq rek gis nga léegi su fekkoon nag téléphone bi dafa am ñetti email yu fi nekk wala ñeent wala ñaar yépp la lay indil mun la ban nga bëgg a connecté comme nag benn bi rek moo fi nekk benn bi rek la indi ñu cliquer connecté wane ni bii lañ bëgg a connecté suñu compte bi parce que détecté na ko lu tax mu indi ko nii mooy da ko détecté ci téléphone bi ni compte bi dafa connecté ci téléphone bi voilà gis nga connecté nañu li nga xamante ni mooy YouTube Studio ji nga mu defal ñu fi information vous pouvez désormais gérer les autorisations dans les paramètres loolu mooy lan mooy lii lu bees lu am ci YouTube Studio amul woon maanaam nga ajouté ay autorisation comme ni ñu ko doon defee ci YouTube Studio version Google bi léegi dañ ko dugal tam ci YouTube Studio application bi dañ koy defar ndànk-ndànk matagul waa YouTube toujours dañuy ajouté ay affaire mais lu ñu ajouté dañ la ko informé bu yàggee dina mel comme version Google bi du soxla te nit ñi di dem ci Google bi di def li ñu bëgg a def mais mën nañ ko defee lépp fii voilà mu defal ñu vous recevrez des notifications pour les créateurs à la fois dans YouTube Studio voulez-vous les désactiver dans l'application man ñaar damay désactiver wala ma def pas maintenant wala ma non def pas maintenant rek voilà parce que bëgguma jot ay notification tout le temps parce que dafay yàqal samay discussion loolu c'est personnel léegi moo ngi nii li nga xamante ni moom mooy suñu compte comprendre nga léegi lu ñuy def mën nañ ñëw léegi dem li nga xamante ni comme créé nañ nag suñu chaîne YouTube am nañ suñu chaîne YouTube léegi turu chaîne bi la ñuy modifier ak li nga xam mooy identifiant bi ak logo bi tamit ñu dem logo bi création logo moom duñ ko jàngale ci vidéo bi mais rek wax la ni ngay defaree logo bi fi nga koy dugalee di ko génnee ñu wan la ko ak ginnaaw logo bi tamit bannière bi tamit fi nga koy dugalee di ko génnee loolu dafa am solo bu ko defee léegi loolu ñu def ko yemale foofu vidéo bi ba beneen vidéo bi di ñëw léegi ci loolu heure boo defee chaîne utile logo boo fi def même boo amagul sa logo bi nga xam ni ko par exemple tey su ma defee sama chaîne boo xam dama ko def pour maanaam jaay benn affaire wala pour benn produit logo professionnel bi nga xam ne moom laa soxla ma mën koo defar ma koy defar te pareegul bu mu tere ma bañ fi def logo naa fi def del benn logo rek def fi wala ma def fi sama photo ba may am logo su ma defaree logo professionnel wala ma fay ñu defaral ma ko ma dugal ko fi après bannière bi tam même chose waaw loolu ñu bàyyi ko xel waaw loolu dafa c'est très important quoi ñu bàyyi ko xel léegi bu ñu ñëwee ñu cliquer fii ci P bi léegi ñu ñëw cliquer fii boo cliquer fii ba léegi gis nga lu mu ñuy defal maanaam di nga modifier le profil de la chaîne nañ modifier profilu chaîne bi ñu cliquer fii suñu cliquer nga xaar mu chargé voilà chargé na bu chargé lu mu ñuy defal maanaam mën nañ dugal fii li nga xam ne moom mooy bannière dañuy dem uti mën nañ ut bannière dugal ko mën nañ ko jël ci téléphone bi mën nañ ko ut nii directement dugal ko voilà dañuy dugal bannière léegi fii ngay cliquer rek directement dina ma yóbbu ci téléphone bi parce que damaa téléchargé woon ak image bi ma bëgg a def ci bannière bi en attendant waaye ko fii ak même image bi laa bëgg a utiliser ci logo bi daa fekkoon ma téléchargé ko pare da ngay dugg da ngay wër ci Google image yoo rafet yoo bëgg a def nga téléchargé ko dugal mooy loolu mooy nag soo amagul bannière amagoo logo su dee nag yow avant ngay def chaîne bi da nga defaroon sa bannière def sa logo yooyu ngay jël su dee par exemple tey buggoo fi def dara ba léegi dem du obligatoire tam dafa gën rek man chaîne bu ma créé dama ciy def dara le temps que may defar bi ma ci bëgg a bàyyi dëgg-dëgg dama ciy def rek benn image loolu laay def nag voilà loolu laa leen di conseillé mooy tax chaîne bi jekk tamit voilà ñu cliquer fii bu ñu cliquer léegi wax nañu dañuy photo appareil photo bi la ñuy utiliser photo pour dugal fii wala dañuy dem sélectionner ci suñu ay image ñu dem suñu ay image sélectionner image
image bi ci sa voilà léegi image bi lañu war a jël mais boo xoolee image bi nga ngand dama ëpp te lii rek lañ ci soxla lii te image bi ma jël juste may télécharge dafa war a yem fii comprendre li nga bëgg mu génn nag ci télé ordinateur ak téléphone fii lay feeñ fii comprendre nga li nga bëgg nag juste moom comme mu génn ci appareil yëpp moom mooy feeñ fii li passé fii ordinateur lay feeñ comme nga bàyyi ko xel voilà léegi nag dañuy dézoomer image bi ci kaw la ñuy dézoomer parce que image dafa zoom di nga dañ koy dézoomer sa ñaari baaraam rek ngay jël comme ni ngay dézoomer ci téléphone voilà ñu dézoomer ko ba mu voilà ba mu baax ba mu yem rek voilà justement yem na fi ñu bëgg mu yem ko dézoomer nañ ko ñu def enregistrer bu ñu defee enregistrer léegi ñu xaar mu chargé voilà gis nga chargé na léegi fii la ñuy dugal logo ñu cliquer fii bu ñu cliquer dem wax ne ñun nañ dugal photo ñu dugal même photo bi la ñuy dugal mais bu boobaa image bu logo bi image bu carré la war a ne damay pousse ci ji nga ba li ma bëgg mu feeñ su fekkee dafa ëpp pour man ma zoomé ko comprendre nga sa ñaari baaram rek ci écran bi comme ni ngay zoomé ak dézoomé quoi voilà gis nga ñu zoomé ko ñu zoomé ko ba mu def nii voilà léegi ñu réglé ko ba côté bu tolloo tamit voilà ñu réglé ko ba côté bu tolloo pour mu jekk la lool rek voilà voilà baax na ni comprendre ñu def enregistrer comme image de profil ñu cliquer fii suñ cliquer dina charger léegi enregistré wu comme image de profil waa jeex na am nañ suñu bannière am nañ suñu logo léegi turu scène bi ñu changé ko parce que boo fàttali ko turu scène bi ñu ngi ko defoon multimédia voilà ñu cliquer fii multimédia voilà Pape Mor Lo multimédia voilà mun nañ def te PL multimédia wala ñu def multimédia TV du obligation tamit email bi dafa naa Pape Mor Lo multimédia rek parce que dama ko bëggoon personnaliser obligatoirement chaîne bi damay def Pape Mor Lo multimédia non c'est pas obligé tam loolu ba léegi tam ñu waxaale ko fii pour nit ñi bañ a jàpp ne lu ñu def ci email bi rek la ñu war a def ci chaîne bi non non ba léegi pour bugguma sama tur nekk fi mën naa def multimédia SN waaw multimédia SN wala multimédia TV multimédia TV mën naa ko def voilà su ma neexee tam ma def multimédia SN multimédia SN waaw ma def ko bañ a coller voilà ma def ko multimédia SN voilà comprendre nga multimédia SN su ma neexoon tam ma def Pape Mor Lo multimédia voilà wala ma sax ma tudde ko téléphone TV wala moo xam lu ma si bëgg lu ma neex rek parce que chaîne comme li ñu la waxoon départ bi dañ ko bëgg def chaîne YouTube mais dañoo bëgg defaale comme ay vidéos yoo xam ne multimédia comme idée bi loolu la comme da nga am projet wu defar chaîne boo xam ne affaire nouvelle technologie nga ci wax ay téléphone et ordinateur voilà ñu def ko multimédia SN voilà léegi def enregistré voilà bu ñu enregistré chaîne bi nag guddaayu tur bi du passé 50 caractères pour l'instant voilà léegi ñu ñëw ci ID bi dafa am solo trop tam lii parce que ID par défaut YouTube moo lay créer benn rek boo xam disponible na basé wu ci information yi ñu ko jox ñun nag dañu ko bëgg a changer te bu ñu ko changer bëgg nañ par exemple tey mu mën a nekk par exemple tey multimédia bi voilà léegi ñu copier ko contrôle C voilà léegi multimédia TV bi moom lañ ñëw bindaat ko fii pour suñu ID dëppoo ak li nga xam ne moom la ñuy def voilà parce que ID bi dafa am solo identifiant bi la nga jël sa temps def identifiant boo xam ne après doo ko changer loolu dafa am solo trop quoi gars yi ñu koy bàyyi xel voilà multimédia SN waaw da nga koy def taqale soo la neexee tam mu am tiré waaw ba la neexee mais ñu xool ba xam disponible na voilà ñu bàyyi ko ne multimédia SN nga xam ne média benn S laa fi def multimédia bi S bi day représenter multimédia au pluriel duggaale tam ci SN bi muy benn S su ma neexoon tam bu mu bëgg def ñaari S yi mën naa cliquer fii ma def multimédia def tiré def SN xool ba xam disponible na voilà waaw disponible na mën nañ ko bàyyi ni bii moo gën voilà ñu def enregistrer voilà suñ ko enregistrer nag gis nga description moo fiy def description bi tamit mun nañ fi bind maanaam li nga xamante ni moom lañ fas yéene def ci chaîne bi moom ngay bind ci description bi comprendre nga
voilà ñu xool lan lañ fa war a bind. léegi li ngay def mooy description bi ngay def fii comme ni ñu ko waxee dafay dëppoog da ngay maanaam daal da ngay résumé rek yow scène bi ci lan li mu war a li muy yëngatu wala li nga xam ne moom nga am projet yëngatu ci nga résumé ko fii pour ku dugg ci description yi mu xam exactement scène bi lan moo ko tax a jóg loolu kese mooy description voilà soxla muy gudd yenn gudd wala mu nekk benn phrase ñaar ñett jentul phrase l'essentiel résumé fi daal scène bi ci lan lay yëngatu waaw pour nit ñi mën koo comprendre ñu cliquer crayon bi bu ñu cliquer crayon bi li nga xam ne moom lañ décidé def fi comme information ñu bit collé ko fii directement voilà ñu def fi Multimédia SN est une chaîne spécialisée dans la vente de téléphones et matériel informatique. Elle vous donne toutes les informations sur les nouvelles technologies de l'information et de la communication au Sénégal voilà jeex na ku dugg di nga xam lan lay maanaam day joxe information mais dina defaale jaay comprendre nga voilà loolu mooy résumé description à propos wu chaîne bi lu ñuy def léegi cliquer enregistrer. bul fàtte nag YouTube Studio fépp foo dugg def modification la nga bul fàtte na nga def enregistrer léegi ji nga def nañ suñu logo def suñu bannière et cetera léegi gis nga c'est très simple nii kese la léegi ñu dem ci li nga xam ne mooy Google application YouTube bi pour nga mën a gis chaîne bi mu feeñ pour nga gis voilà taar bi feeñ foofu tuuti quoi voilà application YouTube bu ñëwee YouTube ñu cliquer fii ñëw cliquer votre chaîne voilà gis nga chaîne bi feeñ na ni jeex na suñ bëggoon dugal vidéo léegi-léegi mën nañ cliquer fii dugal vidéo voilà lii mooy li nga xamante ni mooy vidéo tey bi fii lay yem wan lañ leen nu ñuy defaree li nga xam ne mooy turu chaîne bi ni ngay defee tam identifiant bi muy Multimédia SN bi wan nañ ñu ngi koy defee mooy arobase bi parce que mooy remplacer personnalisation yi léegi lien personnalisé bi identifiant moo ko remplacer voilà parce que loolu dafa amoon bu yàgg pour ñi nga xam dañuy demee nii ñu xam duñ ko xam identifiant bi moo am léegi muy lii arobase da ngay def après sa turu chaîne bu disponible nga jël ko bu disponible nga yokk ci dara pour mu disponible voilà ñu ngi multimédia -sn arobase multimédia -sn mun nga koy partager fépp et cetera léegi boo xool jël nañ suñu logo tam def ko comme ni ñu la expliqué léegi voilà léegi bu fekkoon dañoo defaroon suñu vidéo yoo xam ne chaîne bi lañ doon xaar mu pare fii la ñuy cliquer créer daal di commencer dugal suñu vidéo mais yëpp dinañ si ñëw insha allah rabbi vidéo tay bi fii lay yem wan nañ leen nu nga xam ne noonu ngay créer chaîne bi ni ngay defee turu chaîne bi ni ngay defee identifiant ni ngay defee bannière ni ngay defee logo kon vidéo bii di ñëw dinañ dugg nag léegi ci li nga xam mooy paramétrage interne chaîne bi pour chaîne bi mën a am option nga optimiser ko ba mu pare pour mën a jël ay vidéo jërëjëf. léegi xoolal c'est très simple dugal nañ suñu bannière dugal nañ suñu logo ji nga logo ak bannière ni ñu ko amee lu simple la nan lañ ko rechercher dañoo dem YouTube rek dañoo dem Google xamoon leen ko dañoo dem Google xam réduire téléphone bi tàppe fii par exemple tey wallpaper laa def voilà wallpaper mooy bannière wala couverture wallpaper technologie wallpaper technologie daal di def full HD voilà loolu rek laa def wallpaper technologie full HD daal di ñëw image voilà ma ñëwee image yi génn gis nga bii laa jël mi ngi nii jeex na parce que comme chaîne bi technologie la boo leen yëngatu ci leneen tamit ci loolu ngay tàppe rek wallpaper tàppe loolu tàppe full HD Full HD mooy lan mooy image yoo xam ne résolution yu mag a mag yu baax qualité bu baax mooy Full HD wallpaper bi mooy ay bannière ce qui fait que image yu rafet yoo xam ne dañu ko defar ci àdduna bi def ko ci ay site internet wala ñu partager ko ci ay li nga xam moom mooy réseaux sociaux yi wala ay nit defar ko rek mayee ko noonu ci internet bi dañuy génn nga def nag tànn sa bu la neex la nga wër mi ngi ne ay junni image ngay gis boo defee loolu te ça dépend ci li nga def rek su ma defoon par exemple tey wallpaper def fii nature voilà nature nga xool ni muy amee changement voilà ji nga mi ngi nii jeex na ay junni million image ci wàllum nature ci wallpaper image yu rafet yoo xam ne résolution su par exemple tey chaîne bi day wax ci wàllu affaire nature imagine ma jël bi voilà gis nga te gis nga boo xoolee qualité bi ji nga 1920 1080 voilà mi ngi nii li nga mooy taille image da la koy defal fi tuuti boo dindee day dem mais boo tegee souris bi rek dina defal image bi ban qualité la voilà gis nga bu ñu xoolee bii ci soo boo tegee ji nga image yu baax a baax ji nga 1600 1200 qualité yu baax lay nekk di nga ko mën a utiliser ci yëpp léegi boo defee même image bi ma téléchargé sànq voilà nan laa def rek pour wan leen fii pour wan leen affaire bi du lu compliqué la des fois quoi même image bi laa jël ma jël image bi yëpp dugal ko comme bannière ci kaw bi ma ko sélectionné pour def logo comme fii xaw na rond rafet na nii ma nuru bët nii te technologie nuru caméra nuru et cetera ma def ko muy logo bi léegi nag su ma demoon boobu nag bëgg a créer nag sama logo boo xam ne logo bu personnalisé la nga xam ne li may liggéey
entreprise bi daa am logo boppam ak yooyu bu ko damay ñëw changer ko def ko ci bannière bi ma yokk ci sama numéro téléphone et cetera xëy na loolu dinañ ñëw wane nu ñuy defaree bannière ak logo boo xam da nga ko personnaliser ci Canva waaw loolu dinañ ko jàngale bu demee formation bi jeex incha allah après bu ko defee ñu ñëw modifier yi changer leen voilà bu ko defee nit ñi xamaale ni ñu utiliser Canva pour si téléphone pour mën ci def bannière mën ci def logo bu rafet voilà loolu mooy loolu entre parenthèse la mais il fallait ñu expliquer ko tam nit ñi xam ko voilà.